Mame Thierno géej naa feeñ ci ay yëngu-yëngu politique ndaxte dama jàpp ni lu xew rek ak bisam lu xew ak jamonoom waaye nit nag soo ko xamul noo koy def ni mu la defa tax te nit da ngay fàttaliku démb lu am solo la dañu nekk élection locale ñëpp soxla ko mu ne Mame Thierno lay jàppale loolu nag nit waroo ko xeeb parce que lu rëyoon rëy ci man la ba loolu tax na ci lu mu ne ak lu mu metti metti dama ciy ne loolu mooy kóllëre te kóllëre googu laa sëkk ak moom kon Alioune yàlla nañu si borom kàttanal la yàlla nañu si borom dëgëral la. Maintenant, pour parler politique, il est clair que cette rentrée politique a suscité beaucoup de questions et beaucoup d'amalgames. Moi, je lui dis, garde courage. En réalité, c'est ça la politique. La politique, ce sont des incertitudes. Et que de ces incertitudes-là, un homme politique grandit. Donc, Aliou da nga xam ni lii cela ne fait que te grandir. Parce qu'en réalité, politique moom fit kese la wax ji lu mu bari bari nag amal fit am fulla di jël ses responsabilités li nga sentir nga def ko koo war a yëgal nga yëgal ko waaye li nga war a def nag na nga ko def rek te xam ni sa gëm-gëm moo la ko may. donc xam ni maa ngi lay encourager maa ngi lay féliciter te xam ni maa ngi sa ginnaaw te di lay jàppale ci loolu. leneen li ci des. C'est le Sénégal bi nga xam ne moom la ñu bokk yéen ñëpp xam ngeen ni je suis membre de la conférence des leaders de la coalition Diomaye Président yàlla dogal Sénégalais yi tànn à 54% le président de la République Bassirou Diomaye Faye ci tànn bi mu ko tànn nag am na foo xamante ne fa la réew mi toll président fekk ko fa. mu doon réew nag bu xaw a jafe yor jamono ji mais may dalal seen xel ci ngeen xam ni engagement yi nga xamante ne président de la République jël na ko et son premier ministre Ousmane Sonko ñooñ ci di ci xëy suba ak ngoon guddi ak bëccëg parce que réew nag boo ko yoree lu mu jafe-jafe da ngay taxaw indi ay solution yi nag xam leen ni ñooñ ci doxal bi réduction des comptes bi nga xam te ne moom le président et son premier ministre woote woon c'était juste pour woon Sénégalais yi fan la réew mi toll tey en matière de finances publiques en matière de dette yéen ñëpp xam ngeen ni bor bi nga xam Sénégal am na ko tey jégg na dayoo lool. waaye terewul nag engagement bu jëloon ak Sénégalais yi fexe ba am un Sénégal prospère fexe ba am un Sénégal souverain. fexe ba am un Sénégal avec une souveraineté économique une souveraineté énergétique ba tey président de la République moo ngi ci kon di wax nag di ngeen dalal seen xel te jox leen le temps qu'il faut te xam ne incha allah rabbi ñun gëm nañ ni réew mi dina changer parce que yaakaar bi nga xam te ne président de la République am na ko Sénégal yi am ko ci président de la République ak son premier ministre ñun gëm nañ ni loolu incha allah rabbi suñu borom dina ko def. Enfin, pour terminer, nous sommes dans une coalition politique avec le PASTEF. Je suis de ceux qui pensent qu'on doit éviter les démons de la division. Parce qu'en réalité, tous les partis au pouvoir, il y a un problème, démons de la division, indil. À mon niveau, je ferai de mon mieux pour que le problème, il y a un grand écart, nous devons régler. Si nous avons réglé Grand Dakar, nous avons dit le premier ministre Ousmane Sonko, nous avons réglé Pastef parce que Japonais tay, képp kuy jàppale le président de la République Bassirou Diomaye Faye, que tu sois du Pastef, que tu sois un allié, li la war mooy fexe ba défendre gouvernement bi ba dalal xelu Sénégalais yi ba li nga xam te ne espoir même te ne président suscité na ko loolu war a mën a yegg loolu mooy sama rôle en tant que grand frère et que incha allah rabbi je le ferai incha allah rabbi. Donc Aliou, pour terminer. Je t'encourage, je te félicite et je te dis que politique moom li kese la wax ji dina bari mais jël rek sa courage à deux mains loolu rek moo ci am solo je vous remercie. Merci beaucoup
Thierno Birame Ndiaye coordonnateur relation jëf ak Mame Thierno léegi nag ñu ngi jël kàddu gi di ko jox koo xam ni ku jege Aliou Sylla ku jàppale Aliou Sylla kuy dooleel Aliou Sylla merci. Merci beaucoup Alain. Awa Ndiaye am ay kàddu yu ñu yóbbal ci Aliou ne teraanga gi ñu koy defal bëggoon na mu gën a yaatu ci jigéenu Grand Dakar yi te incha allah Aliou dégg na message boobu dina ko jàllale kon ñu déglu nag monsieur Aliou Sy à vous la parole. Maintenant, l'ami intime d'Aliou. ñoo ngi déglu. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum waa Grand Dakar asalaamaaleykum waa Grand Dakar asalaamaaleykum waa Ñaari Tali waa Biscuiterie waaw vraiment macha allah kontaan naa trop waaw gis nañ ñëpp gis nañ taxawaay bi xàmmee nañ kanam gi gis nañ mbokk yi gis nañ frères yi sœurs yi tata yi cousins yi am di jàmm yi les amis d'enfance ak nijaay yi waaye tamit ak madame si bi nekk sama ginnaaw maa ngi remercier ñëpp surtout suñuy invité yi nga xam ne ndeysaan bàyyi nañ seen yitte yëpp ak tamit sunu yaay yi ak sunu papa yi ci seddaay bi di leen gërëmaat jërëjëf incha allahu rabbi waaw fi ñuy commencé nag moom yàlla dafa def ma booleeg chiffre ñaar ma am ñaari koñ biir Grand Dakar comme ni ko sama nijaay waxee waaw sama yaay dëkk koñu marché sama papa dëkk koñu Belcourt ñu ngi nuyu suñu ñaari koñ yooyu yëpp incha allah rabbi te maa ngi ñaan tamit suñu journaliste yi toog si kanam buñ may posé question buñ ma laaj ci ñaari koñ yi ban laa si bëgg ñaari koñ laa am aw ma benn koñ ñaari koñ waaw alhamdulilahi rabbil alamin di waxaat rek ne l'heure est grave ndaxte loolu moo tax tey ñu créé ànd defar Grand Dakar l'heure est grave nag mooy que fu mu nekk nii jamono ji fii ci Sénégal gox yëpp a ngi dem à 100 kilomètres à l'heure Grand Dakar mi ngi daw à 10 kilomètres à l'heure te loolu du yoon ndaxte gis nañ ne xam nañ ne jàng nañ ne Grand Dakar mën na daw à 100 kilomètres à l'heure comme ñeneen ñoon ñëpp sinon sax mu dépassé ko ci daw 10 kilomètres à l'heure yooyu moo tax ay doomu Grand Dakar yu bëri jóg ku mel ne Sadio Fatimi le nouveau président le très grand président du réseau des journalistes de NGB Sadio Fatimi taxaw benn bërëb tuddee ko communauté NGB waaw pour waa doomu Grand Dakar ak doomu Biscuiterie yi ba Ñaari Tali di si waxtaan pour xool nan la ñuy def pour sunu gox bi gën a suugal looloo tax ku mel ne Mame Thierno mii tegoon génération jëf ma bàyyi lim bi parce que su ma limee damay juum waaye comme que laal naa góor yi il faut ma laal jigéen ñi
suñu jigéen yi gis ngeen jàmbaar ju ñu doon taxaw ay GIE de groupement taxaw GIE taxawal groupement di liggéey di daan seen doole di jàppale seen kër di jàppale seen dëkkër parce que tey jii ñëpp xam nañ ne dépense matul ñun ñii góor ñi joxaguñu dépense bu mat jigéen yee siy jàpp billaay wallaay taalaay di fàttali rek ne sama maam daroon teg table suñu buntu kër di jaay màdd toll léeg-léeg dama ko si doon jàppale foofu laa jàngee à travers loolu laa jàngee ne nit ki da nga war a góorgóorlu da nga war a daan sa doole jeunes yi tamit il faut ñu tudd leen ndax lan ñi ngi def avec les moyens du bord di wut ay cak-cak di daan seen doole di jàng infographie ñii chauffeur ñii café Touba ñooñu ñëpp ñu ngi leen di gërëm waaye jamono jooju nag ñooñu ñëpp di def li ñu war a def di daan seen doole am na ñoo xam ne dañoo nekkoon si réew bi di sàcc ay milliards yu dul jeex milliards yooyu nag waroon ñëw si ñun tey jii nii ñu toog ne dañ koy seetal dañ koy coytu mu am ñoo xam ne dañoo jig naan non loolu du fi am comme si dañoo fàttali li xew démb loolu benn parenthèse la rek ñu ñëw léegi ci suñu gox gii bi nga xam ne plus année yi di dem plus muy gën a manqué li mu waroon am Grand Dakar amatul terrain de football te amoon na terrain de football Grand Dakar tey jii nii boo fi naree artistes yi suñu waree jël def concert dañuy gën dem jéggaani feneen pourquoi parce que amul salle de spectacle léegi la jàkkaarloo am ci mariage yi mais bu njëkk ba da ngay génn dem ba cercle mess wala dem feneen di def say réception et en parlant de mariage sax il faut que ma ñaanalaat sama copain Abba le vrai bi takk jabar démb di ko ñaanal au passage waaw heureux ménage après yàlla jàppale leen ci seen couple loolu daal moo tax ñu samp ànd defar Grand Dakar mësuñu woon def rentrée politique ñi ngi koy doog a def tey incha allah rabbi ci kanam dinañ joxe quelques postes ci bureau bi quelques laa wax 5 postes dong la parce que yeneen postes yi incha allah dinañ def assemblée générale ci biir weeru koor gi accompagner kook ndogu pour jël yeneen postes yu des ndax lan parce que chaque jour mbooloo baa ngi gën a bëri chaque jour bi ñu annoncé suñu rentrée ba léegi nit ñaa ngi wax ne dañoo bëgg adhérer ci mouvement bi donc tey jii nii 5 postes yooyu nga xam ne c'est des postes clés président yi moom ñëpp xam nañ ko secrétaire général moo si toog trésorier protocole yi moom xam naa ne ñëpp tamit dinañ ko xam ne mooy borom casquette bii toog ak tamit le président de la comité des sages loolu moo taxoon tey jii ñu teew fi di jéggalu nag parce que dafa sedd te incha allah rabbi journalistes yi den ñu posé ay questions ma yemal ko fi rek parce que xam naa sama tonton bi sànq ba léegi mi ngi may xool lii duuf vraiment xajul si cin bi incha allah rabbi ñu yemal ko fii di leen jërëmaat di leen jaajëfal bu baax a baax a baax merci beaucoup.